ma jóg te jéema way Serigne Affia doomi Serigne Bousso be mum Haisatu ma jóg te jéema way Serigne Affia doomi Serigne Bousso be mum Haisatu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu mbokk yu baax di leen ziyaara. tey ñu ñëw fii ci war a waxtaane kenn ci doomi Mouride Sadi fa Serigne Affia Bousso kenn ci ak njabootam ñu koy wax soxna Faty Issa Diop waaye ñu gën koo xam ci soxna Diop Bousso. moom nag mooy jaatum Serigne Affia mu jigéen mi ngi gane àddina atum 1928 fii ci Daaru Marnaan. waajuram bu jigéen mi ngi tudd Sokhna Bousso Fall bintou Serigne Modou Fall Ngoy mokkoon ci ceddo yi nga xam ne mi ngi nekkoon benn xare bu ñu wax Ngoy fële sa gàcc kër sa Ndeela Fall nekkoon fa buur bu mag bu am doole. waaye même demee ma nga xam ne jëmmi jamono dafa ñëw jébbalu ci maam Cerno Birahim jébbal ko boppam daal di bàyyi affaire yu buur yaak affaire yu ceddo yëpp. bi nga xamee ne maam Cerno nangul na ko njébbalam après si la jël benn doom bu jigéen bu ñuy wax Sokhna Bousso Fall jébbal ko Serigne Affia Bousso moo ko dëkk woon. si la fa amee Sokhna Faty Issa mu tuddee ko Sokhna Faty Issa ñu gën koo xam Sokhna Diop Bousso. moom Sokhna Faty Issa nag bi nga xamee ne dem na ba toll si ferum soow si niñ ko mën a waxee si lañ ko jël jébbal ko maam bu jigéen bi nga xam ne moo jur waajuram bu jigéen muy Sokhna Fatma Fall mi ngi nekkoon fële sa ndimb nekk si région bu Diourbel. waajuram bu jigéen Sokhna Fatma Fall moom ki nga xam ne moo ko yoroon sëñ bi ko yoroon mooy maam Ablaye Dieng moo ko dëkkoo woon. fa la yaroo noonu ba màgg maam Ablaye moom it di maama it dafa yaroon daara ju mag foofu noonu sa këram. moom Sokhna Diop Bousso mi fa la jàngee alxuraan ak li mu war a xam si ak xam-xam yëpp foofu la ko xamee woon. lii tegtale ne rek foofu la jàngee xam-xam ak alxuraanam yëpp. dem nañ ba jëmmi jamono Serigne Fallou Mbacke daal di yebaloon Cheikh Abdou Khoudous ak Cheikh Abdou Khadir ne leen dem leen xoolal ma Sokhna Faty Issa Diop ba xam doomi Serigne Affia Diop ba xam si lu mu ne ak ndax mi ngi jàng téereb yàlla bi wala déet. léegi ñoom bi ñu eggee ay boori guddi yooyu lañ fa fekk bi ñu eggee ñu ngi fekk ëtt bi ñu taal bi noonu ndongo yi wër taal bi. bi ñu ne cëpp ba gis loolu rek seen xol dafa sedd. après ñu wax li nga xam ne moo leen fa indi woon. ginnaaw bi si leen delluwaate wax Serigne Fallou Mbacke li nga xam ne moom lañ fa fekk. bi nga xamee ne dem na ba am lu tolloog fukki at ak juróom ba nga xam ne war naa dem kër si la ko maam bu góor boobu ko yoroon di maam Ablaye Dieng daal di yeble woon ci Serigne Fallou Mbacke pour mu war koo mën a yóbbu kër. léegi bi mu demee Serigne Fallou joxaat ko ndigal li te leen ko jël yóbbu ko si genn góor gu ñuy wax Serigne Nonga Faye mi ngi dëkk Dakar. fu la nekk doon fa liggéeyal boroom. yàlla dogal mu am fa njaboot gu barkeel lu ëpp si dundam yëpp fa la ko def dëgg yàlla ndax daa bokkoon ci soxna yooyu nga xam ne dafa mel ne dañoo jëloon seeni ba def ko si waxar na fii bu yooti kunna wala tabaraj na tabarujal jaahiliyatul ula. nekkoon ku gàtt tànk bu nga xam ne bëri wutoon ib génn man ne Touba Mbacke gi sax daanaka lim fi daan ñëw tax ko woon a bari. yàlla def mu am fa njaboot. ñu mën see lim ku su mel ne Sokhna Aïssatou Faye ak Sokhna Mari Faye ak Sokhna Mame Diarra Faye góor ñi Serigne Pape Faye Serigne Faye ak Abdoulaye Faye. bi nga xamee ne nekk na foofu si Dakar si Serigne Nonga Faye moom atum 2005 si la fa jógee ñëw Touba Mbacke si Daaru Marnaan gi këram gi si Daaru Marnaan fi la toog ba suñ borom subhanahu wa taala moom ko si atum 2012 ñu denc ko si armeeli Touba yi
nga xam ne moo ko doon taxaw mooy sëñ Thierno Aswalo kooku mooy soxna Faati Isa Diop ñu gën ko xam si soxna Diop Bousso bokk si kenn si njabootu Serigne Affia Bousso gi loolu nekkoon lenn rek si lu néew si ay jaar-jaaram mu nekkoon soxna su yiw soxna su baax su tey woonu tànkam waaye gàttoon làmmiñ lool di naan yàlla suñu borom subhanahu wa taala tas ñu si barkeem te njaboot gi nga xam ne bàyyi na leen ginnaaw suñu borom teg leen loxo sàmm leen bu baax a baax. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ma jóg te jéema way Serigne Affia doomi Serigne Bousso be mum Aïssatu ma jóg te jéema way Serigne Affia doomi Serigne Bousso be mum Aïssatu